إلهي إلى توبى يقلني وسلما وجد بامتنان سم مولت مني mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di leen baalu ak di ñaan suñu borom boo ñu jéggal. nuyu bi ñu ci jiital xalifatu xam tarixatu murid Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom may ko ak gudd fan ànd ak wér ci liggéey bu mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa suñu borom may ko si ndam lu kawe. di nuyu suñu buñ Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Seexuna Buso mu Sëriñ Abdourahmane Buso mu Sëriñ Masamba Kanni di nuyu ñu ànd liggéey bi waa Daara Ahlu Taysiir. tey nag ku ne xam nañ ci wàccaayu màggalu Tuubaa ñu bëggoon amal ay waxtaan jëmale ko ci màggal gi. màggal nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ñëw jamono, yaayam tudd Soxna Jaara, baaji tudd Maam Anta Sali, mu juddoo Bawal, màggee fa, def na ak ndawam Saalum. lii bi Soxna Jaara demee ak Maam Anta Sali ci wuyu tafsir Maba Jaxu Ba noonu la fa nekkee ba yàlla dogal mu del siwaat Bawal. ñu ko yàlla wanele yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon di jàngale alquran rek. mu ne ko rabbi ashaabi himmat wala turabbi darsi faqat. sa ñuñ kat bu leen jàngal alquran rek yam ci, waaye na ngeen jàngal yitte muy himba yitte joo xam ne dana ko am ngir dina jege boromam. ci la wooteem gaga daane képp koo xam ne alquran kase mooy fa ne ak xam-xam man ngaa dellu seeti ku la jàngal loola, waaye koo xam ne sama bëgg-bëgg mooy sa bëgg-bëgg man nga fay des ñu ànd ci liggéeyu yàlla bi ma yàlla sant. ña fa de des fa ña dem ci la nekk di woote loolu benn tuumaal ko daane kii de buñ ko bàyyee nii de dana def ña fa wëyoon def mu def loola la mel si amoo Fuuta Taal wala tafsir Maba Jaxu Ba bu taalibe dëgg mën na ngàndaaya jàkkaarloo tubaab bi dam boole ka tubaab bi. jaxase googu nag mu andi woon xarajtu yawma sabti saaminin asar xidmatil muxtaari fi sëhri safar. mu andi woon ñu jëlee ko Mbàkke yóbbu ko Ndar ci ay convocation, waaye bis boobu di bisu dibéer ci la Sëriñ Tuubaa waxoon ne bis bii de bis bu dellusee na ngeen ma ko santale yàlla borom bi subhaanahu wa taala. sant nag muy lu jafe ci nit ñi, ndax bari waa nit sax nit defal ko dara sax waaye mu sant ko day jafe lool. kon sant moom ku ne xam ne jafe la. li ngay xam ne sant jafe na lool, Iblis mi nga xam ne yàgg na ak yàlla xam ci yàlla lu bari, ndax kenn waxu Iblis xamul yàlla, xanaa ka daa weddi ndigalu boromam rek, waaye mosoo dégg ne Iblis daa weddi yàlla, ndigalu yàlla la weddi. Iblis moomu ba ko yàlla jëppee ba génnee ko ci nguuram gi dane ko yow suñ borom, yoon wi nga xam ne si la sa jaami waa jaar ngir sant la, man dinaa fa dem tërëf ay bant ak i gàllankoor ba ñoom du la sant. kon sant am na doole lool. yàlla wax ci alquran wa xallil min ibaadi sukuur, nii na sama jaam yi may sant, nii waa ne ay jaam yoo xam ne dañuy sant man suñu borom. yàlla di wax ba tey sonnee naan da leen sant xéewal yi ma def ci yéen, wa amma bi nixmati rabbika fa haddis, danañ ko waxtaanee xéewal yi mu def ci yéen. daal di waxaat ne sant ku ko def sax man yàlla may ngëp dolli la, boo santee dinaa tubb wa dinaa ñàkk dolli la ci la nga sant muy ay xéewal. la in sakartum la azidannakum. yàlla wax ba tey na ñaar rek am de muy tugut, da nga may sant wala ngeen wedd ma kese, imma sakira waaye wa imma kafura. sant leen wala ngeen dolli ma.
yàlla nag cant googu moo woote ngir bëgg jaam yi def ko naa am na ñu néew ñu ko def. Sëriñ Tuubaa moom la woote nag kaay leen sant le ma yàlla waxoo kaay leen sant yàlla kaay leen jël seen sant doo sama sant ndax yàlla nangul le seen sant ndax ab nit jaam bu jaamoo suñu borom jaam boobu ñu ngi koy yéegal ci asamaan ñu xool ba xam jaam gi jaam bi jaamu yàlla ndax nayanti wala ndax iñaananti wala ndax ngis nañ si du si benn nekkee dañ koy delluwaat borom jaamu du àgg jaamu yàlla ko du àgg yàlla. kon nag oto bi dem di yóbbaale bagage yoo xam ne fa mu dem dafa àgg dugal fa sa bagage moo gën a yomb kon sant Sëriñ Tuubaa dugal ca cant mooy li gën a yomb ngay yor sa cant bopp di langa rek moom ba xam ne ko nangoo duñ ko nangoo que Sëriñ Tuubaa yàlla nangu na ak sant borom boo joxtu sukkure bi hamdu sukur ilaa wali moom ni ko sukur kun yaa waliyu yaa xadiru yaa nasir lil muminina innaka haadil basir kooku moom yàlla nangu na ak cantam ba noppi kon nag jël sa cant dugal ko ci biir cant Sëriñ Tuubaa day li gën a yomb Sëriñ Tuubaa nag bis ba mu waajee ngir wuyi ka ñuy wooyee waram Ndar di koy tuumaal wala di koy jiiñ bis boobu la wax bu dikkatee na ngeen ma santalee suñu borom lu tàmbalee ci gileem ba ci ginaar kon kooku cant gi mu woote cantu xéewul la cantu xéewul nag kuñ ci woo mu ànd ak tiyaaba lu war nga sant yàlla baax damay wax sax suuf nañ am na ñaari tiyaaba yoo xam ne ci kaw suuf wala ñetti tiyaaba yoo xam ne benn tiyaaba gën ko neex mi tiyaaba cant di lekk ñu la bind tiyaaba loolu ak di so yére baax ak di parfum ñu la bind tiyaaba loolu daa dàq ko ak ban tiyaaba mooy nelaw ginnaaw añ sees na nga nelaw ñu la bind tiyaaba ak ban ak di seqal sa soxna yooyu ay tiyaaba yoo xam ne tiyaaba noobul la moom kooku su moom xéewalee da nga war di ci xéewlu bu baax a baax a baax a baax Sëriñ Tuubaa nag daa woote cant goo xam ne cant xéewul la xéewal ñu fexe di dem sa màggal ga di dem ci comportement bi nga xam ne sëriñ bi nu la ko bëggee la ma waxoon rek suñuy soxlay àdduna ñu bàyyi ko fii te dëgg ma soxlay Sëriñ Tuubaa nag si na gëstu nan la Sëriñ Tuubaa bëggee woon ñu cantee ko ñu santalee ko ba moom ñu gëstu ko fexe xam noona ñu defee ko noona ndax mooy tax ñu am loola ndax loo defee noona diggalee ko defee ko comme ni la ko diggalee muy noona da nga am loola kon ku bëgg loola foog nga def noona nag mooy Sëriñ Tuubaa bëgg ñu defee ko noona kon nag ñu góorgóorlu baax a baax a baax xool na ko Sëriñ Tuubaa bëggee ñu defee ko noona ndax Sëriñ Tuubaa yàlla da koy jox loola ñu mën a am ca loola kon nag ñu góorgóorlu baax a baax a baax bi ñu dem waajal ko ku ne xam ne ay gan moom day soxla lekk soxla naan waaye soxla kanam gu belli nag mooy xol bu laab bu yaatu feeñ ci kanam gi loolu ku ne xam ne gan loolu la gën a bëgg ndax gan boo ko joxee lekk jox ko naan foofu jësatuñ aj ci kaw lu yàggee du fa yàgg mën naa yeeyoog ñibbi te bu àggee lekkee lu mu neex ne du ko nettali danaan kooku dafa bon nag waaye kooku mayuma kanam gu leer nangam ndax Sëriñ Tuubaa daan wax naan gan moom ku ne mën nga kaa aaye lu nekkoon def nettali Sëriñ Tuubaa wax na yoo xam daan gan loo ko teral bu àggee nettali ñu ko def na fa gis moom koy faaliwuma moom koy jaajël kanam gi sànni dagana moom koy lijjantiwuma ndongo la ma woon nuyu bakkal la may nuyoo ñu rombee sax du ma faale yooyu yëpp gan moom koy mënu ko teelu di nettali loolu kon nag ñi nga xam ne yàlla dimbali ñu xëywal ñu bokk ci njaboot Sëriñ Tuubaa di teeru ay gan nañ ko sante yàlla ka teeru gan yi teeru leen ci ak lekk ak naan teeru leen ci ay toilette yu baax ndax ku lekk ko naan da nga soxla toilette teew leen ci baax di ko defar di ko yeesal waaye teew leen tamit ci ak tol ak ci dëkkuwaay ak nekkuwaay bu mucc ayëf ñu fexe fa ñu nekk bu mu am poussière waaye bu mu am salte waaye bu mu am xet gu bon tamit ndax xet gu bon dàq na gan waaye poussière tamit dàq na gan waaye tamit mbalit tamit ak salte dàq na gan war nañu fi nekk ñu koy setal saa su ne di ko bàyyi xel bu ñu xëyee ñi nga xam ne yàlla boo njaboot Sëriñ Tuubaa bu ñu xëyee ñi koy yeewu defar kër gi ba mu jekk balaa gan yi yeewu bu ñu yeewoo ñu ut ndékki yu baax tegal leen ko ci kanam bu leen naññ ak xol bu rafet bu ñu lekkee ba noppi ñu utal leen daluwaay baax ut ay ventilo yu baax bu amee clim sax moo gën ñuy serlu ñuy xéewlu bu ko defee suñu ba mën a dimbali togg yi tamit ñu ut ñu mën a togg ñu jox leen togg yi bañ a jox am na ñoo xam ne ay daan ko jël leen
dañu bëgg am nañ posture la waaye mënuñu togg yi neex kon nag togg yi neen seen ñi nga xam ne ñu mën togg yi neex ñu jël lañ si togg yi ndax ñuy togg yi neex nag togg bu naqari ka baaxut ci ak gan togg yi lu mu gën a neex gën a am goût gën a saf noonu mooy gën a baax waaye lu fekkee ne ñoo jiital daal ko jël yi nga xam ne mënuñoo togg xam ne jàpp mën a pàcc ko rek jox gaa yi ñu lekk boo boobaa mën nañoo yàq cant gi te cant gi lu koy yàq mu bëgguñu ko li ko defal leen soxla kon ba pare boo toogee noonu ba noppi balaa ngay séddale na nga sangu ji waaye yooyu waañ bi nga xam ne xeeñ nga saxaar xeeñ lépp nga jël ko bu ko jox gan yi lekk tamit loolu tamit day xaw a doy waar ndax lekk ki la ko jox du silvisé si nga gën a enfer nga lekk ko kon nañ fexe bu ñu toggoo ba noppi ñu dem sangu ji ba set sol yooyu rafet parfum xeeñ parfum yi neex suuba séddale ñam yi jox ko gaa yi ñu lekk ba suuf am na ñoo xam ne du nee màgg dañuy gis benn yére ñu sol rek benn yére ñu sol ba màgg jeex ak seen xet gi xeeñaay weeg dugg si biir nit ñi yooyu ñu bàyyi ko ko dëgg yàlla ndox maa fa salle de bain yi wana yaam fa géppam fa boo toog ba ne ba nga ma sangu ba set na ko dëgg yàlla jege gan yi ak parfum jege gan yi bu baax a baax ngir loolu tamit dana tax gan yi ndax waxtaan bu neex tamit baax na ka waxtaan tamit boo ko def day war na xeeñ bu neex ndax nit ki boo ko jege ak xel gu xeeñ boo mën nga kaa déranger bu fekkee moom asma mel ni man mën nga yi nga asmaam yooyu tamit ñu si bàyyi xel baax a baax a baax màgga gaa ngoo ko mbokk yi lii suñ premier waxtaan la ci màgga gi xam naa dinañ ko continuer def noonu ba keroog ni àgg si bés ba insha allahu rabbi di ko ànd ak seen bi ni Mahmoud TV di ñaan suñu borom ñu màggal ci jàmm desiwaat ci jàmm ndax moom leen bëgg a àndale màggali insha allah avant màggal après màggal insha allahu rabbi ñu ñaan suñu borom seen bi suñu borom yokk ay viyam yokk darajaam ba ko doon télé boo xam ne ñëpp dañ si mën a déglu lu xew ci jamono ak waa daara ji wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu وجد بامتنان سم